journaliste bi ñuy wax Pape Alé Niang fekk nañ ko convoqué wuñu ko benn te loolu procédure dafa ne sooy jàpp nit kay da nga koy convoqué su fekkee jàppoo ko en flagrant délit xam nga fu mu dëkk demal nga yóbbul ko convocation mu ñëw wuy ji su wuy jiwul nga soog ko jëli ñu fekk ko muy changer pneu d'après les informations ñu séquestré ko kidnapping lañ njëkk a def mais ñu mujjee koo séquestré au niveau du commissariat central un journaliste boo xamante ne ñun ñii di wax moom moo ñu ëpp droit parce que moom métier bu muy exercer tellement qu'il est protégé ce journaliste là ba luñ ko def ñun waa COLIDEP muy le collectif pour la libération des détenus politiques à partir de depuis dimanche mais officiellement ñu wax ko sénégalais yëpp dégg ko Pape Alé Niang fait partie des listes de la liste des détenus politiques parce que lu tax ñu jàpp ko teguñu ko fenn lu dul lu muy wax arrangé wul nguur am na fi ay journalistes yoo xamante ne matin ba midi soir lu ñuy wax nguur la arrangé di tuumal ay deru nit soo leen porté plainte sax du mujj fenn am na fi mi ngi fii mën nañ joxe seeni tur léegi wala ñu cité ay tur mais jaru ko parce que sénégalais yëpp xam nañ leen mooy ñu ñuul ñi rek ak ñeneen ak ñeneen donc ñooñu fii la ñuy taxaw di wax ci deru nit lu ne te amu ci benn preuve ci ay feni neen comme ni ko waaj a waxee woon fen ba ñu kukk ñu ngi jégalu ci kàddu yi mais du mujj fenn mais il suffit que un journaliste investigateur ñu koy toppee lan ne ko da ngaa siwal loo war a siwal mais bu boobaa nañu wax ni journaliste investigateur amatul njëriñ parce que moom sa mission c'est lu nit ñi mënul jot mu dem ba jot ko yeggale ko nit ñi su fekkee ni intérêt public la te lu mu joxe intérêt public la parce que comme 14 mois fu mu am loolu intérêt public la nous allons exiger sa libération moom Pape Alé Niang le plus rapidement possible parce que c'est un détenu politique Macky Sall c'est un dictateur boo xamante ni tey mi ngi wër di jàpp ay nit bokk na aussi tamit ci ñu ñuy exiger leur libération muy les 5 gardes rapprochés yu président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy président Pastef lu tax ñu ne ñoom tamit ay détenus politiques lañ mooy waaw dama ne ñun ci ban réew lañ ne Macky Sall ñun gisuñu ko bu muy def xaw ma ban tournée la xaw ma meeting fële ca Fouta mais yóbbuwuloon ay nervi les vidéos sont là les vidéos sont avec vous la presse nervi yi jàpp ñi nga xamante ne dañoo ñëwoon takk seen brassard rouge pour ne président d'accord ñu ci lii ak lee nervi yi jàpp leen dóor leen bu ñu ne nem fan la mujj te pourtant ay plainte amoon na mujjul fenn waaw yéen yëgoo leen ni ñun suñuy doomu ndey suñuy xarit suñuy camarade muy waa FRAPP demoon nañ fi ñaaniñ pour une conférence de presse ñu wàcc ñu sotosoo leen dóor leen ñii ñu gaañ leen ñii ñu yóbbu leen hôpital ñii ñu xotti seeni yére ñu dem brigade gendarmerie dugal plainte bi nag moo gën a neex parce que dañ cee boole ak ay image numéro téléphone turu ñi ko def vidéo yi koy prouver procureur de la république ba léegi mi ngi jël plainte boobu ranger ko dans son tiroir waaw man mii di wax nag grande porte université Cheikh Anta Diop de Dakar bii ay gémi jàpp ñu ma fi dóor ma ba sama yaram tëcc ma am ITT bu 21 jours raté examen raté benn matière boobu dama ko waroon def examen ñu defeere ma juge bi bàyyi ma ne ma lu ñu lay toppee yëpp defoo ci dara ma dugal plainte depuis 2020 ba ñu ngi ci 2022 procureur rangé ko ci tiroiram dama def ñaari audition au niveau de la section de recherche waaw lii su amee xanaa léegi kumba am ndey ak kumba amul ndey bu ñu doon wax ci justice bi ñu ko du buggul woon gëm xanaa dinañ ko gëm parce que lu ñuy toppee garde corps rapproché Ousmane Sonko mais am na ñu def le pire te ba léegi justice bi dafa ci dara te ñun ba léegi gëmuñu ne ñoom lu ñu leen di toppee ñoo ko def mais au moins sax nga yónnee leen convocation ñu ñëw wuyu si parce que plainte am na mais ñu ñëw séquestré leen bàyyi ba Ousmane Sonko di wax ak juge bi ñu ñëw séquestré leen yóbbu leen ba tey mandat nañ leen de dépôt mardi bii di ñëw la ñu war a taxaw devant li nga xamante ni mooy devant la barre beneen bi muy le cas du chauffeur ana Kalidou nu mu tudd le cas du chauffeur de Ousmane Sonko ñu koy wax Mamadou Lamine d'après information yi ñu jot dafa dem di déposer plainte ci biir dépôt boobu ñu jàpp na ko ne ko yow dañ laa soxla ñu tëj ko ci xam ngeen ne Macky Sall delluwul ginnaaw ci dictature bu mu nekk de ku jàpp ni tu es épargné yaa ngi nax sa bopp parce que am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi leen di xeexal bu ñuy manifester daaw ñu woon sax ñëw donc ñun ñëpp on est concerné may daanelee ci ñi ngi ñaawlu également li jot a xew avec la presse le samedi passé presse bi temps yi nag ngeen xam ko ngeen bañ ko xam ñi ci diiñ laa waxuma ñuy dunguru de bu subaa ñu toog ci plateau yi bu guddee ñu dem gisante ak Macky Sall waxuma ñooñu de mais ñi ci diiñ
vous avez un sérieux problème parce que dictature bi boole na leen ci ay cible am samedi bii passé journaliste Dakar nu mu tudd ci Bour News Feuz mais dañ ko brutaliser bu mu perte connaissance bu ñu évacuer ko à l'hôpital laataa moom Adja bu Dakar Actu jàpp nañ ko fi dóor ko ba tey mi ngi ak ay séquelles ba léegi ba fu ñuy waxee ak yow nii mujjul fenn ba pare Macky Sall il se permet dem toog benn média international naan si sama gouvernance duñ ci jàpp benn journaliste parce que liberté de la presse dañ koy préserver ana Pape Alé Niang tey fu mu ne parce que àndut ak Macky Sall du ma wax sax àndut ak Macky Sall mais xëy na lu muy wax di ko joxe comme information arrangé wul Macky Sall mais su ko arrangé wul du mujj fenn ngoonee ngi nii toog nekk Dakar Buzz dañ koo brutaliser les vidéos sont là comment c'est-à-dire un policier peut se comporter d'une manière aussi violente non seulement à travers une femme mais pire à travers un journaliste qui est là pour exercer son travail c'est déplorable force de l'ordre yi lu ñu nekkee dañu leen cee bàyyi te wax naa ko samay camarades nee naa leen force de l'ordre yi lu ñu nekkee dañu leen cee bàyyi il faut que dès à présent ñuy introduire des plaintes waxuma ay plaintes simples de parce que procureur bi procureur tappalekat la procureur APR la il est au service de Macky Sall mais mun nañ tordre sa main à travers des voies juridiques di dugal ay plaintes avec constitution de partie civile wala ay citation directe bu boobaa il sera obligé par A ou par B de s'autosaisir sur la question parce que juge d'instruction day s'autosaisir il faut poursuivre juridiquement ces policiers yi nga xamante ni ñoom ñooy jàpp nit ñi di leen bundu xataal di leen torturer parce que du dëgg du yoon donc loolu bokkoon na ci lu ñuy ñaawlu di annoncer juste que ni xeex bi day soog a door Macky Sall son procureur son juge d'instruction son gouvernement su fekkee dañoo jàpp ni mën nañoo intimider ñun ñu fi toog ñu ngi nax seen bopp raison pour laquelle la semaine prochaine muy le vendredi 18 novembre 2022 de 15h à 19h à la place de la nation jëm rond-point BCEAO ñun waa Colideb di ci woo yeneen organisation yëpp ñu ngi lancer une grande mobilisation ce vendredi pour exiger la libération de notre première liste des détenus politiques waaye aussi pour exiger ñu respecter presse bi pour exiger ñu libérer Pape Alé Niang pour exiger ñu libérer les 5 gardes rapprochés du président Ousmane Sonko pour exiger la libération de son chauffeur pour exiger la libération de tous les détenus politiques donc le rendez-vous est pris Macky Sall mënuñoo bundu xatal ce vendredi 18 novembre ñu ngi woo ñëpp place de l'indépendance ginnaaw bu ñu jullee ajuma ba pare et boobaa son préfet ñu ngi koy artu avec ou sans autorisation dinañ manifester par A ou par B lii moo nekkoon lu ñu bëggoon a tënk ci wolof bu dee awma lu ma fàtte su fekkee ni tout waaw fàtte naa ci liste bi mooy détenu politique yi ñuy wax yokku nañ ci fukki détenu politique muy 10 détenu yoo xamante ni ñoom ak imam Alioune Badara Ndaw nem si yàlla na ko yàlla yërëm xaaree ko aljana defal ko jullit jëm fekk ak ña ko fay fekk yépp yàlla yéex jàppandoo woon nañ leen ak moom tey génnoon na waaye 10 personnes ba léegi ñi ngi ci kaso bi ñu leen di toppee wàllum terrorisme ñooñu tamit ñu ci génn ñëw nañu seet si ñu nañu ñooñu dañoo war a taxaw ci seen cas sinon dinañ leen bàyyi ñu croupir en prison donc ñooñu bokk nañ ci biir combat bi nous exigeons leur libération et que ce vendredi le vendredi 18 novembre bii di ñëw ñu ngi ciy woo ñëpp les familles des détenus les autorités fu ñu mënti nekk société civile ñëpp ñu ngi leen ci woo vous la presse bu leen fa kenn jiitu seen pix ñu ngi ko ciy woo les jeunes reporters du Sénégal ñu ngi leen ciy woo entre autres ñoom ñëpp nañu ñëw ñu exiger pour que ñu respecter la presse waaye aussi libérer les détenus politiques jërë ngeen jëf